فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فاني مام سرف لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فال من ذرب لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فال مام سرف لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فال يلا مام سرف لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فال مام سرف لا إله إلا الله فلا إله. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu si turu Serigne Amdi Khady jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñun ñëpp nu ñaan yàlla yàggal ak dundam wéral ay cëram di jottali ab nuyoo bu bàyyi ko si moom jaar si jëwriñam yii taxaw jëm si jàmbaaram ji Serigne Cheikh Ndigal Fall muy ab nuyoo boo xam ne mi ngi ànd ak ay cant mi ngi ànd ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax jëf ji nga xam ne moo teewaat tey jii junni mel teewoon na démb teew na bëkk démb teew na bërkaati démb moom lu bari lu mu firndeel moom lu bari lu mu wone mooy xam ko Serigne Cheikh Fall Ndigal xam ne jotaay bii wajuram bu baax wi moo ko tooge muy maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Khady Fall nga xam ne wutewul dara ak Serigne Cheikh Fall Baye góor waajuram ju baax mu xam ne moom dafa bokk si ñi nga xam ne lu sunu borom taw fii xel def leen ñuy pàggatee foofu yoon man wax na ko may dégg ndax Serigne Amdi Khady ku ko ñor la Serigne Cheikh Ndigal Serigne Amdi Khady ku ko ñor la teg na ko foo xam ne tegu fa kenn ku mu wéetal wax ak yow li muy nemm ko si yow mooy seet liggéey bi fa mu toll di natt liggéey bi fa mu toll wax na ni lépp mën naa ne te loolu Serigne Amdi Khady wax na ko lépp mën naa ne waaye loole nun rek noo koy neel nun taalibe yi rek moom nag dafa wone aw yoon ndax liggéey bii mi ngi koy taxawu si ndigalul sëriñam si ndigalul wajuram bu baax wi terewul muy jëf-jëf ji toll nii dafa am lu muy wane nag mooy li Serigne Amdi Khady di wane si jëfam yu rëy yii muy wane bi muy waaj liggéey bii mu des ñetti fan si la ne li fi ne lépp nañ ko yët Cheikh Modou Mountakha kooku dafa am lu mu wone nu ñëw liggéey bi fa mu toll woon mu yëkkatee ko fa yóbbu ko foo xam ne fii ñëpp a yéemu kuy waaru nga kuy jaaxle nga waaye gis nañ ni moom la mu waxoon rek jëfi tay jëfi ku jëf-jëfi kenn am payu kenn waaye ku jëf-jëfi mbooloo am payuk mbooloo waaye Serigne Cheikh Ndigal wone na ni liggéey bii kenn jiituwu ko si wane ni la lii Serigne Amdi Khady di sàkku moom moo war a taxaw si kanam te wane na ko si jëf wane na ko si wax wane na ko si doxin ndax jëf ji ku ko gis xam ne ki ko jëf yéene la ko jëfe Serigne maam Cheikh wax na ko dem
yéene nag mooy tax jëf am ab dayoo ci sunu borom ndax jëf lu mu rëy rëy bu ko yéene ji laytaayut da luy feeñ ci kaw la rek waaye la sa biir dara du sa sotti kon Serigne Cheikh Ndigal na xam ni Serigne Amdi Khady ngi koy sant mi ngi koy gërëm waaye mi ngi koy ñaanal cant gee ngërëm gi sax xam naa ni moom yittewoo ko lim yittewoo mooy ñaan gi rek naam kattan naamuk wér Serigne bi xelam dal na bu baax a baax si bi mu xamee ne bu geesoo gis Serigne Cheikh Ndigal si wetam dal na xelum Serigne bi waaye nun taalibe yi dal na sunum xel kon yàlla na ko yàlla sama borom kattanal ba lii nga xam ne mooy ak bëggam yàlla defal ko ko li muy ñaan moom saa su ne mooy sëñ Amdi Khady na fi yàgg moom dafa am vision bu kawee kawee sëñ Cheikh Ndigal kenn ku ne xam na ko à travers li muy def lépp réew mi biir réew mi ak bitim réew ndax dafa xam koy Cheikh Rafal xam koy dayeb Cheikh Rafal luy dayeb maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la sëñ Cheikh Ndigal xam foofu nag la bëgg nu fekk si ko fa te booba sëñ Amdi Khady da koo woote dafa aju foofa bëgg nu dox ñëw egsi fa moom kon nun nag noo war a xam ni yoon waa ngi noonu rëddal nañ ñu ko ba mu leer nañ ñi ndax liggéey bii mu taxaw di ko yor wajuram wii di taxaw liggéey bu ni toll fee di ko yor kilifaam ku ko gis da nga xam ni kee de dencu dara soxlawul dara aw yoon nag la wone des na nag nun nu xool ko topp ko te roy ko si sëriñ baa ngi koy sant sëriñ baa ngi koy gërëm sëriñ baa ngi koy ñaanal murit yëpp nag bëgg nañ si taxawaayam bi murit yëpp bëgg nañ si jëfam ay jéegoom tànk bu mu jéggi rek murit yi bëgg nañ si yàlla na fi yàgg yàlla na wér lii ak bëggam si sëriñ bi yàlla na ko am li sëriñ am ni bëgg si moom it yàlla na ko am asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Daam li nga wax mat na sëkk xanaa sëriñ Cheikh moom day firndeel waxu maamam ju baax ja day firndeel waxu maamam ju baax ja Chérif Assane Chérif Assane dafa waxoon ne fi ñuy sippee ay jëf ñaar rek moo fu mën a nekk nga ñëw ñu xeeb la mbaa nga ñëw ñu naw la fii nag sëriñ Cheikh Ndigal kenn xeebu ko fi yëkkatiku na fi bu baax a baax a baax sëriñ bi gis na jëf ji bu baax a baax a baax nangul nag ko bu baax la ñu waxoon démb la ñuy waxaat moom yoonu maamam yi da koo ñor te yëngoom ak dalam lépp fexe nu yoonu maamam yi yëkkati ko moom lay wut te ñun xam nañ ko gis nañ ko te gis na ci sëriñ Amdi Khady buntu boo xam ne xam na ne bu jaaree ci moom fu yoon wi war a àgg dana fa àgg kon nag ñëpp sant nañ ko waxuma sëñ bi waaye ñun njaboot gi ñun rakk yi doom yi ñëpp sant nañ ko lii nag li muy misaal mooy koo xam ne xare dafa am nga wax ne na ñëpp toog bàyyi maag xare bi ma xare ko moom noonu la taxawee tey kon sëñ bi nee na ko jërëjëf jërëjëf فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فال مام سرف لا إله إلا الله